gis fii de ñu ne lan mooy defar wala tàggat baat ba mu toj waaw loolu moom laaj leen ko joxaane am na fu mu jaar ak Matar Diène bu ngeen ko laajee joxaane ak Matar Diène am nañ fuñ ci jaar gars yi am na ñoo xam ne géej lañ daan dem plage te dañuy toj seen baat waaw loolu damay tooñ rek li ci am solo rek mooy njàng moom faw nga yàgg jàng faw nga dem endurance xam nga wax ci biir maa ngi wax endurance dafa am ñoo xam ne nag seen baat bindoowul mel ni kenn ku ci nekk niveau ak melokaan sa baat dégg ngeen ñuy wax baat bu xëdd dégg ngeen ñuy wax baat bu senj dégg ngeen ñuy wax baat médium yooyu yëpp am na ci comme musique ni mu amee diggante fi nga xamante ne ni moom mooy fi mu tàmbalee ci partie bi ba fa mu yem baat bu sew ak baat bu xëdd ak baat bu senj ak baat bu kii ak yooyu yëpp dafa am léegi kenn ku ci nekk lu tax kuréel am solo kenn bu mu xeeb baatam kenn bu mu xeeb baatam nga kuréel li ci gën a am solo mooy mélodie xam mélodie bi te xam la sa baat gën a mën nga di ko defloo parce que ñun amoon nañu instant yoo xamante ne nii kenn ku ci nekk da nga am rôle buñ la jox boo xamante ne nii doo ko weesu Lamine Seye lu daaj kawe lu tax man daaw ma sonn ci du ma daan daaj dama daan taf sama nopp daaj ko ca kaw xam naa ne du ma am problème ndax Lamine Seye ngi sama wet fu ma ko teg bu ñëwee bu ne war a yëkkati wala bu ñu war a samp coow wam googu rek laa soxla man bu ne coow rek ma rogonte ko fekk ko fa téye ko nag ba mu wàcc su ko defee gars yi mën a ñëw loolu dafa am solo ci njàng kenn ku ci nekk donc yàgg jàng gi ak mottalante gi da nga xam kenn ku ne potentialité bi mu am baat benn naqariwul xamal li nga koy def loog fi nga koy defee rek ak na nga koy defee léegi nag ci biir kuréel diversité kuréel lu tax kuréel am solo ñu naan kër kenn ku ci nekk da ngay gis ni kii baatam dafa senj bu nekkee ca kaw ma war a dem ki ci des fekk si ko téye daaj bi ñii dañuy feesalum njàng ñii volume la ñuy ubbi ñii moom am na ñoo xamante ni seen i baat volume dañoo am volume li ñu naan volume mi nga mel ne nga ubbi ko rek mu fees noonu njàng mi fees am na ñoo xamante ni seen baat dafa neex les mélodieuses da ngay mën a def sa baat nu mu la neexee loo ci bëgg a def mën nga ko def daan cuuñe yi ñooñu koy moom waaye bu fekkente ni nii yow sa baat dafa xëdd nga bëgg a def lenn li te fekk na borom baat bu senj ko man loolu day am jafe-jafe kon lii tàggal baat moom du dara lu may yàgg a jàng ñeme am njàng mu yàgg mu toj muy dee ngay jàng muy dund ngay jàng bu yàggee rek baat bi ñëw bu yàggee rek li nga bëgg di nga ko defal bu boobaa da nga xam potentialité bi mu am nga yem ca la nga xamante ne nii moom nga gën a mën bu dee nekk da ngeen di nekk prestation nee naa la 9h lañ daan jàng ba 10h 11h loolu daanaka boo ko xoolee ay 10 heures de temps la wala 12 heures de temps léegi loolu nag boo fekkente ne nii yow sa baat tàggatoo ko ci njàng mu yàgg ak endurance da ngay am problème boo jàngee benn xasida rek mu jeex nga pare te loolu moom jaaduwul ñun ñaanu sëñ son yi boobu ñaan njàng muy gën a metti boobu amul ñaanul sëñ son yi boobu dañoo xëy di jàng ba timis xëy laa la wax 8 heures di jàng amul benn pause boo xamante ne ni am nañ ko di jàng ba timis xam nga loolu sëñ bi loolu xar baax la sa baat day dee dundaat ci biir njàng mi day dee di dundaat waaye saa su ne rek ñu koy mottalante ndax kenn ku ci nekk da ngay mottali sa morom bu kii xamee ne baatam dee na yenn saa yi Lamine Seye jël daaj bee jàng ko wala yenn saa yi Abdou Kane jël daaj bee jàng ko wala yenn saa yi Xaadim Samb jël daaj bee jàng ko nga xamante ni nii bu sa baat dellusiwaatee nga ànd ak ñoom la nga gën a man rek fa am na njàng mu neex mi ñuy wax yu dëgg sax ñu ngi ko am ci baat yu dee baat yi dem ba kenn dootu mën a wax bu ñu la dee waxal doo wax waaye bu ñu daajee rek moom bu boobaa doo ci def dara lu dul sa baat kese yi génn baat cru mooy génn loolu nag daa am solo ci njàng kon faaku ngay yàgg a jàng di topp njàng mi di ci sonn di ko yëkkati di xam nag dégg daaj dafa am solo dégg daaj mooy mélodie daaj bu ci nekk am na façon waxinam am na façon lu ñu ko war a jànge daaj bu ci nekk am na façon lu ñu ko war a jànge loolu yàgg répétition looloo tax répétition am solo faaw ngeen di yàggandoo répété di am expérience di ko sottante su ko defee di jàll di ko jokkalante loolu bokk na ci li nga xamante ne nii moom bëggoon naa ko cee dolli ci diggante baat yi ak njàng meek ni ñuy war a ànde